ñoo jox suñu xaalis dans 4 jours mënoon nañ ñoo jox suñu xaalis li ma ci gën a naqari dañuy jël ñenn ñi di leen di corrompre maanaam ku tëji groupe rek ñu fay la nga ne patt toog wala nga tëj groupe bi am na ñoo xam ne dañ leen di menacer te loolu c'est pas normal ñenn ñi dañ leen di menacer ay menaces la ñuy jot ñu naan leen arrêté leen seen li ngeen di nekk ñenn ñi dinañ leen tëjat ngay gis ñoo xam ne dañ naan waa section de recherche ñoo leen contacté loolu c'est pas normal nañ ñu jàppale jox ñu suñu xaalis dañ koy soxla suñu parents yi ñun ñooy seen taaw dañoo sonn ci recensement yi nañ ñu jox suñu xaalis tabaski bi ñëw na suñu parents yi ñun lañ yaakaar am na ñoo xam ne dañoo promettre seen parents yi que ni tabaski ren bi dinaa leen jàppale ci tabaski bi léegi ñooñu seen parents yi dañuy mujjee délaissé wu daal di noppalu léegi bu ko defee yow imaginer yow sa 150 000 nga war koo jël jébbal ko sa papa mu jënd ci xar wala mu yokkee ko ndugg tabaski ba léegi jotoo dara instant yi sa kër dañuy jaaxle parce que jotuñ dara. pour bañ a waaw man Fatou Seko Koudia laa tudd. ñun dañoo ñëwoon fii ñun Mbàkke dañu defee formation CEDEPS bu Mbàkke bi monsieur Ndaw moo fi représentant bi ñoo ngi nii ñëw fekkuñu ko fi Ndour moo fi daan ñëw moo daan jël nit ñi fekkuñu ko fi ñoom ñëpp daw nañ ñeen dañoo dem feet ñoom ni ñu mënee dem feet jël ay responsable yu mel ne ñun ñu nekk ay mère de famille ñi nekk ay père de famille ñi nekk ci dëkk bi ñu war ñoo fay 150 000 ni ku salaire nampaay la parce que ñun liñ ci feree di passé suñu bopp kenn joxuñu dara man mii jotuma sama